mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre dajale ba am 1,89 milliard de francs CFA xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo ya ca daaray Kokki kon léegi bu ngeen dee tabax bëgg lu baax lu rafet lu dëgër lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba xam ngeen fi ngeen di dem suñu showroom mu ngi ci Diamniadio ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22. Aïcha jërë ngeen jëf amee fidèle internet yi seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar comme saa su nekk rek di kontaan également si jàkkaarloo bi saa su nekk rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di leen ci jaajëfal di leen kontaane bu baax a baax ci actualité bi nga xamante ni saa su nekk yéen ko taamu di ko teewloo ci suñu ay plateforme tey nag ma ñëwaat li nga xamante ni moom moo di làmb ji fan yi nag jur na coow wax ji bëri na am ko Baye Ndiaye indi ko Franc am ko ki nga xam ne moom di Balla Gaye 2 ak Sa Thiès muy famille roi des arènes ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Parcelles tey nag ma seetiwaat sama xarit moom muy zëm nag nekk koo xamante ni foog naa ni que làmb moom kenn dootu ko ci laajteeti mu marqué ci empreinte am di def aussi analyse yu pertinente yoo xamante ni foog naa que Sénégal yëpp ñoom ñoo ko bokk di ko rafetlu waaye tamit bëgg ko ci lool ba tax na tey nag ñu nar a analyser waat li nga xamante ni moom moo di làmb ji ak lépp lu ci am zëm maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. maa ngi lay nuyu Fa borom Dakar Plus ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare di la kontaan gëj nañ la dégg gëj nañ la gis. bu ñu la gisul dañ lay namm. parce que yow moom seen site bi moom Sénégal yëpp dañ koy seetaan te aussi macha allah ay pertinente ngeen ci dugal dama leen di gis ci yu bëree bëri ay facettes yu bëri ngeen am politique bi fii des fois ma gisee ma ne waaw sama gars yi ñoom et puis c'est important macha allah kontaan nañ bu baax ci fekk ñu fii ci kër gi ñu war a waxtaan. waaw ñu war a waxtaan li ñuy waxtaane nag ku ne xam na ni moom dootuñu ko laajte parce que Sénégal yi bu ñu la gisee sax ñoom seen jëmm dinañ xam ne automatiquement lii di làmb la ñuy waxtaane gis nañ nag problème bu Baye Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di mën nañ ko wax waa Parcelles gépp sax laay wax parce que tey jii xam naa ne waa Parcelles takku nañu te tamit wax ji xam naa ni moom daal mooy loolu naka nga gisee coow li dox si diggante ñoom ginnaaw live bi nga xamante ni si Baye amal na ko ak tamit sorti Franc bi xëy na peut-être vexé na leen wala sax wax na ci loo xamante ni si neexu leen. waaw xam nga doom moom boo ko jurul yaroo ko donc tudd indiscipline am wala reewandem day xaw a metti ay way juram te loolu moom dafa naa ne waxul Franc ñi ko yar la wax te ñi ko yar mooy ñun parce que il faut mu xam ne aussi Franc doom la dafa jóge ci réew mbëru gox la mbëru réew la waaw di njaago ba pare aussi dëkk Parcelles Assainies ba pare waa Parcelles am ci moom considération am ci moom respect ba pare bëgg ko gëm ko donc nit ku mel noonu boo tegee ci moom ay kàddu na yaruwul waxoo ko ca ña ko yar nga wax muy Parcelles te parce que ay nit yu am ay valeur ñoo fi dëkk ay nit yu mag ñoo fi ay kilifa ñoo fi dëkk donc boo waxee seen doom yarul kon ñun dañuy jàpp ne dañu fayir suñu mission si suñu njaboot donc loolu moo ñu metti te aussi baaluñu ko te duñ ko baal. mais tamit luy loolu luy baaluñu ko. non doom jàmbur kenn du koo xas. waaw Franc li mu wax yëpp déglu nañ interview bi. Franc yabul Parcelles yabuñu ñun ba dem ci ay plateau di fa wane lenn lu dul yar ak ay teggin donc bi mu demee ci plateau ba déglu nañ lépp. bi mu commencé ba mu jeexalee génnul làmb ci làmb la mais cette fois ci est-ce que tamit gisoo ni Franc dafa génn tuuti cadre làmb surtout li nga xamante ni moom doon na ko doxee ku ne xam ne ni Franc ci yar lañ ko xamoon ak ci ay teggin mais tey ji bu demee ba naan moom daal wax ji doy na waar kaay nag dafa mel ni daa changé léegi déglu naa ko de non déglu naa lépp interview bi démb ci heure bi maa ngi koy déglu guddi gi déglu naa ko parce que Franc njaboot la balaa muy dem dinañu yëgal dafa am interview bu ñëwee tamit dinañu grand déglu leen waaw déglu leen te nit ku mel noonu ñaanul yàlla def accident ci wax wala mu juum ci wax wala wax joo xam ne tegginul parce que moom Franc du question sax ñi mu koy waxal mais mi ngi sóor suba ku mel ne grand Zam dégg ko wala grand Mor Ndoye wala keneen ak keneen dégg ko ay nit yoo xamante ne bii ñu ngi Parcelles Assainies nekk ay magam nekk ay conseil wala Aziz Diouf dégg ko wala keneen dégg ko wala sa père ba nga xam ne moom dafa am considération bu yaatu ci moom wala sax le roi dégg ko Modou Lo waaw Franc day rus loolu wax yu tegginuwul yoo xam ne doom nit ñi dañ koy dégg parce que Parcelles mosagoo dégg ñu ne jàpp wax nañ benn doom Parcelles porté nañ ko plainte dafa saaga di wala dafa xamool booy xalaatuñu loolu yow Faa te na ngi xool parce que Franc ñun Parcelles dañu yar suñuy doom ci lépp nag ci civilisation ci lépp waa ci wax ci ay teggin ci respect loolu la ñu xam
da ngeen yar seen ay doom mais parfois tamit drapé du mën a ñàkk Franc bu waxee foo noo xamante ni si peut-être que axlu làmb yëpp duñ ci d'accord yéen tamit da ngeen a war see d'accord corriger ko en plus tamit ngeen wax ko li nga xamante ni moom mooy dëgg est-ce que tamit dafa war a am respect ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay magam waaw ci Balla Gaye 2 ak ki nga xam moom moo di Sa Thiès parce que Sa Thiès lu mu tuuti moom moo ko mag faa ñooñu ay compétiteur lañ comme moom ñooñu ay moroomi mbërëm lañu est-ce que jàpp dañ ko war a accorder respect kenn yaakaarul Franc di la neexal wala mu lay lalal darab ngay tëdd ñun yaakaaruñ tam benn mbër di wax ci Franc loo xamante ne bii ñun dañuy fanaanee fecc wala kontaan ñoom ñëpp kenn ku ci wax ci Franc lan lay wax Franc ay mënul bëre ay nii ay benn clé la am te ñi ko fa waxoon ñëpp tëdd nañ loolu rek ngay dégg ñuy wax est-ce que loolu ñun neex nañu mais ñun xaaruñu loolu métti wuñu parce que xam nañ ne ñoom ñëpp amul kenn ku ciy wax bu neex jëme ko ci Franc ñoom aussi bu ñu xaar loolu te ñooñu ngay wax ñoom ay moroomu mbërëm lañu. ay moroomu mbërëm lañu. mais ci âge duñu moroom. ah mais non attends xam nga. da ngeen naan Franc xale la comme xale la kay na yem ci yëfu xale wala. ah non yëfu xale mooy ñoom ba pare ñoom ñoo ko soxla pour bëreek moom. ba pare di ko xas te ku ñëw tëdd. ah fi mu ne nii yéen a soxla kii roi des arènes bi yéen a ko soxla de. non Franc c'est le seigneur de l'arène wóoru Amadaf doomu 17 bi doomu ndey Kolzo ak Zedo doomu ndey Mandaw ñoom ñooy ni waa Parcelles nee nañ France c'est le nouveau seigneur de l'arène ñun soxlaatuñu am ci lañ leen ko teg 16 combats yi mu gagné sans mu laal suuf loolu ci foog ngeen ko teg wala non meilleur lutteur du Sénégal ngemb d'or meilleur lutteur ANPS meilleur détenteur drapeau chef de l'État ëppat teguñu ko foofu de international la bul fàtte léegi làmb dootul CNG fédération la donc moom il fait partie parmi les meilleurs lutteurs africains non teguñu ko ci 16 combats de non dafa prouver ba pare confirmer attention c'est un très grand lutteur ñëpp a bëgg a bokk ak moom ñëpp a bëgg a dëkk ak moom te li leen di déranger daf leen di déranger ba ilaa yow mi di ba mu doyal rek waaw dinaa ñëwaat ci Baye Ndiaye tuuti mais laata loolu damay ñëw tuuti ci ki nga xamante ni moom moo di Franc parce que dégg nañu li nga xamante ni wax na ko comme si que dafay sous-estimer ñi nga xamante ni moom moo di famille Doubalès di leen wax naan dama leen daan te ay seconde yu demee noonu loolu fan la ko Franc teg sonoo yow waaw ñooñu ñi leen daan ñëpp moo leen daan non affaire lamb moom dabante la amul diw moo ma daan diw mooy daan diw moo daan ñooñu est-ce que mën nañ ko jaaxal mais bien sûr non mënuñu ko jaaxal lan moo tax mënuñu ko jaaxal ñoom lan lañ bëgg léegi ñoom dañoo bëgg Franc toog naan yéen a ma mën ñoom loolu lañ bëgg léegi ñoom du ñu dégg loolu bu fekkee loolu lañ bëgg loolu la ñuy xaar du ñu ko dégg déedéet duñ ko dégg fa lan lañ bëgg a dégg ñoom léegi ñoom lan lañ bëgg a dégg Franc ne leen yéen a ma mën mu respecté leen parce que ñooy roi des arènes non attends non xam nga àdduna moom wax nga ko léegi nee nga làmb dabante la yow tontu nga wax ji donc ñoom li ñu bëgg a dégg duñu ko dégg xam la ñuy dégg Franc moo leen mën comme ci jàpp 30 secondes 20 secondes loolu la leen wax nañ ko nangul loolu ba leneen di am mais am na ñuy wax ci guddi yi ñu toll kii di Sa Thiès ak Franc bu ñu bëree Sa Thiès da koy daan yow loolu noo ko jàng ñooñu ñan ñoo wax la Franc moo Sa Thiès a ko wax wala ay nii rek Sa Thiès tamit nee na moom man Franc yow ko da nga koy dégg sama koy nee na moom Franc waaw do góor noo koy mënee te ñamoo ko mais da ko xam ci écart parce que déjà moom nee na moom benn kele la ki nga xamante ni moom moo di Franc moom la Eumeu Sène lan la waxoon Tapha Tine lan la waxoon Ama Baldé lan la waxoon ñoom ñëpp tëdd nañ moom wax na ko dafay tëdd baax na ak Doubalès ngeen duggaat de waaye ma ne yow ña fa dugg ñaari yoon biñ ñëwee Franc da leen a tëral ama dugg na fa ñaari yoon Bombardier dugg na fa ñaari yoon waaw bi ñu jàkkaarloog njaago bi il est béni c'est un enfant béni il est béni par l'archevêque l'évêque et le curé des Parcelles Assainies il n'est pas n'importe qui dafa am bénédiction de dañ ko bénir man maa la wax loolu. bénédiction bi moo waral confiance bi wala doole. non bu fekkee da nga juddoo ci gox màggee ci gox am foo bokk ñu ñaanal la gunge la di la accompagner di la protéger mais confiance bi dafay am forcément loolu moo ko loolu da ko animé loolu lu leer la loolu on n'en disconvient pas te du lu ñuy vérifier non ba pare mi ngi fi mu war a nekk mi ngi tegu ci ligne droite am dégg nga ko chaque jour da koy wax maa ngi suma ligne droite te ligne droite bi moom tegu fa boppam dañ ko fa teg. waa Parcelles ñoo ko fa teg xam ne ko taxawal fii ku ñëw na dellu gauche. mais dañu gis ni que da ngeen a bëgg a diaboliser Baye Ndiaye ak li mu wax est-ce que tamit wax ji war na egg foofu. waaw mais lan la waaw mais xam nga amul lu nekk si biir loolu waxul nit ñi injure la saaga la tey moom suñu jékki-jékki woon ne ay doomam dafa réew ñun waxuñu doom bi daa réew Baye Ndiaye lañ wax dafa réew nit boo waxee doomam dafa réew da nga ne ko yaa fayir sa yar ci moom
te loolu la def waa Parcelles Assainies baaluñu ko loolu te duñ ko baal non ñun suñu doom kenn du ko saaga Franc waxul dara lu déranger nit li ñu bëgg Franc def du ko def waaw jox leen boppam di leen wër di leen tarbi ñun duñu ko def Franc deful loolu Franc dafa am fu ñu ko teg te fa la nett fa lay toog il faut loolu leer seen bopp ñoom waaw li ñu bëgg yeneen mbëri di def Franc defu ko léegi soo ko deful ñu stigmatiser jël la dóor la ci kaw Sénégal yi non bii du jàll Franc doomi réew mi la ci réew mi la bokk voilà kenn du ko jël di ko dóor ci kaw Sénégal yi naan dafa réew ban réewande la fi waneeku ban dul bëre seeni poulain jàpp leen daan leen loolu mooy réewande donc kon dina yàgg a réew arène nationale be ku fa indi sa mbokk mu daan ko après nga ne dafa réew non day gën a réew dafa réew mais dama lay gis souvent ci say wax léegi ngay répété que baaluñu ko te duñ ko baal dans ce cas léegi nan ngeen na ma def da ngeen di guerre des mots wala da ngeen di porter plainte wala ci lan ngeen di nekk non moom dina xam ne moom waru la wax Franc dafa réew moom dina ko xam waaw moom dina ko xam Baye Ndiaye bàyyi leen loolu leen mën a bàyyi nag ñoom ñun nattable wuñu jàmbaaram parce que ñun duñu nit yu soxor nit yu am considération ci nit lañ ñu am respect ci nit lañ ñu ngi koy nuyu jaarale ko ci Njóogu Mbay doomu 22 bi doomu Ndey Waali xam ne moo tax sax ñu xam ko dëgg neex yàlla vraiment Baye baax rek laa xam ci moom parce que nit aussi tamit da ngay wax waaye nag man suma doom suma njaboot du ma nangu kenn di ko saaga wala mu koy manquer de respect ak lu ma la bëgg lu ma la xam-xam lu ma la gëm suma njaboot kenn du ko laal te ñëpp xam nañ loolu ci man Parcelles moom du ma nangu benn doomu aadama di leen wax wala parce que ñun xale yar nañ leen fi leen war a yaree te aussi xam nañ li ñuy wax te ñi ngi ci yoon donc bu ñu waxee rek ñoom waxuñu ñun la ñu wax waaw ku mel ne man donc loolu aussi du ma ko seetaan. est-ce que au-delà de li nga xamante ni moom moo di problème bii nii jàppaloo leen Baye Ndiaye leneen parce que ku ne xam na ni promoteur la day tëgg ay làmb te ñu bëri jàpp lañu ko def favoriser waa kër Double Less est-ce que du loolu ngeen ko jàppal dans wala dara parce que yéen nii ngeen di waxee ci wax ji nii yéen waa Parcelles ñàkkuloo leen mel xanaa kon ñoom waa gars itam dañuy wax Mansour Ba dafa jàppal kii waa Parcelles non promoteur bu ne aussi gox sa gox nga am mais nag attention sa gox bu amul mbër bu mel ne Franc bu la neexee nga uti ko de en tout cas ñoom li ñu bëgg téye Franc ci ruq wala maîtriser ko wala maanaam di ko waxloo di ko defloo Franc melul noonu dundeewul noonu te du def loolu Franc dafa am fu mu nekk dafa am ci lu mu nekk te fa lay ne waaw nañ ko jox wàccuwaay bi ko suñu borom jox mooy def ko ni ko yàlla def yàlla da ko teral ci diggu ay moromam ci diggu réew mi diggu Sénégal fexe na ba ñëpp xam ko fexe na ba ñëpp respecté ko waaye fexe na ba ñëpp bëgg ko nañ ñu ko bëggale nañ ñu ko fonkale nañ ñu ko respecteel loolu la ñuy ñaan ñëpp nag mondu làmb parce que loolu la mérité parce que dafa archivé ay moromam ci wàllu làmb 16 combats 16 victoires benn mbër dafa ko fi ci histoire làmb je crois bien su fekkee exagéré wu ma comprendre nga waaw donc li mu am du n'importe qui moo koy am te ñaanu ko sarxu ko da ko tarbiyo da ko liggéey fa il faut nit ñi xam loolu Franc dafa sonn ci làmb balaa muy egsi fii oui. mais digganteem ak Balla Gaye 2 gis nañu Baye Ndiaye li mu wax si live bi foog naa ni que ñëpp ñoom ñoo si jot teg nañu ay millions d'accord ñu problème mu cachet moom moo leen séparé si je me trompe pas pare na pour teg ci ay 20 millions ku ci nekk ñoom ñaar bu fekkee ni d'accord ngeen mu jël Balla Gaye 2 wutali ko li nga xamante ni moom moo di leen. waaw mais xam nga liggéey moom nit ku nekk ak lim la jaral man bëreewuma Franc mooy bëre cachet musuma xam ñaata lañ ko fay donc moom moo xam li ko arrangé ak li ko arrangé wul je crois que discussion ay cachet yooyu Franc moom moo ci question yooyu moom moo ci gën a mën a tontu waaw parce que nit ku nekk nag ak lim la jaral waaw parce que aussi tamit làmb liggéey la donc nit ku nekk li la jaral rek ngay jël. mais tamit bu ñu demee ba làmb ji ñu ñuy jël kase yi di ko teg ci mbedd mi ñëpp di ko xam. ñu naan Balla Gaye 2 lii lañ ko fay contre Franc lii lañ ko fay est-ce que tamit kon amul tób wala leen kuy dara. waaw mais man moom wax dëgg yàlla musuma xam lu ñu fay benn mbër wax dëgg yàlla parce que man moom waaw non xam nga nit ñi aussi. waaw non xam nga est-ce que mbër bi moo ko wax. est-ce que ñaar rek ñoo mun a wax c'est-à-dire su promoteur bi waxee mën naa ko gëm su mbër bi waxee mën naa ko gëm mais man ay wax yi samay wax ak wax yi ñi mel ne man du ma ko gëm parce que man fekkee mu fi ñuy waxaale fayuñu ma signé wu ma donc fekkee mbër bi moo toog ne temps lañ ma fay promoteur toog ne fay naa temps dëgg boobaa dinaa ci mën a discuter mais déggaguma loolu donc voilà kenn ku nekk lim la jaral jàpp naa ne làmb moom jaral la rek bu leen mayee sax baax na parce que Franc yàgg na di bëre ma fekke ko ma dégg ko mu ne promoteur bi fayal mbëru adversaire te man grawul bul ma fay ma ñëw bëre pour bëgg a génn pour bëgg a nekk tey fi mu nekk tey donc tey su fekkee egsi na fii mooy li ma doon wax sànq day ñëwaat dafa tarbiya làmb dafa am fu mu jaar ci ay coono dafa am fu mu jaar ba egsi fii kon nañ ko respecter loolu dafa am solo fa
alors indiscipline bi nga xamante ni moo indi coow li du moom kese moom Baye Ndiaye moo ko wax. gis nañu Bour Gueweul mu wax ni que Franc dafa indiscipliné li muy wax waru ko wax genre foofu il doit du respect Balla Gaye 2 ak ainsi de suite. non xam nga waxi Bour ak waxi Fadam moom mun nañ ko jël comme ñoom c'est des animateurs c'est des artistes. pour ne pas dire comédien c'est des artistes dafa am loo xam ne concept la mi ngi mel noonu tey nga may laaj rek bëgg ma wax gis nga comme ma bañ plus ay émission Bijou Ngoné bi dafa am loo xam ne concept la te Bour Gueweul ak Fadam loolu seen concept la ci seen communication waxuñu ngir wax Franc dafa réew mais wax la pour mun a yëngal beneen adversaire bi pour mu wax parce que su ne ko Franc dafa réew dégg nga lim lay wax donc loolu waxin la bokkul ak ki toog di wax yenn wax yi loolu duñ ko accepter mais bu dee ñoom Bour ak ñoom Fadam ñoom mun a parce que ñoom seen forme de communication wala ni ñuy liggéey dafa ànd ak loolu. waaw loolu duñ leen moo tax ngeen baal ñoom Fadam duñ leen ko blâmer parce que loolu mooy te baalu leen Baye Ndiaye loolu seen concept la émission la. seen concept la quoi. waaw nekkul émission dañ ko laaj dañ ko intéressé comme nii rek ba mu wax. waaw mais mooy li may wax rek mooy en tout cas daal maa ngi leen di wax ne. su fekkee dañu bëgg gis ku indiscipliné. wala dañ ko seet ci seen i doom. ah bon waaw nañ ko seet ci seen i biir kër. waa Guédiawaye. képp ku munti doon képp ku wax Franc dafa réew. wala dafa indiscipliné wala dafa war a joxe respect. réewande bi ñuy wax ak loolu nañ ko seet ci seen njaboot yi nañ ko seet ci seen biir kër nañ ko seet ci seen i doom mais amul Parcelles Assainies pour wax ji Baye Ndiaye ko moom waa Guédiawaye wala képp ku wax laa wax ci média micro ñu dégg la nga ne Franc dafa réew wala dafa war a yaru nañ seet ki réew ak ki war a yaru ci seen i biir kër seen njaboot waaw mais Parcelles amul loolu waaw te duñ ko may kenn te nañu moytu aussi tamit lan la ñuy moytu seen genre xeetu wax yooyu loolu ay menaces la wala ay avertissement la wala lan la parce que lépp lu ñuy jaay ñoom ñun Parcelles dañ koy maye pour wax ji leer mais affaire baa ngi gën a grave comme yaa ngi dem bay menacé naan non attends rek ndaxte boo demee bay menacé waa Guédiawaye en tant que waa Parcelles te xam ngeen tamit man yow ma ci waa Guédiawaye de dama ne ñëpp laa wax ma affaire lu si nekk ñëpp laa wax Satou Bakar Numbe ak Penda Leyti bi mooy wax Lam Toora bi Kësam Kan mooy wax dama ne nañu arrêté seen genre wax yooyu di jël nit ñi di leen dóor ci kaw Sénégal yi sinon Parcelles amul ku réew Parcelles amul ku ñàkk yar Parcelles amul ku ñàkk teggin parce que xale yi dañu leen yar fi ñu leen war a yaree waaw nañu arrêté sinon ñoom waaw bu ma wax loo waay sinon luy xew en tout cas non mais ñoom xam nañ ñoom xam nañ de xam nañ bu baax a baax kii la arrêté derby la moom non ñun derby non foofu amul derby ñoom ñëpp suñuy ñun mbokk njabootu làmb yëpp suñuy njaboot lañu parce que ñun mënuñu am âge yu ñu am jéngatu ci làmb boobu ba léegi donc ñu xam leen donc amul dara lu metti wala lu ñaaw suñu diggante mais nag doomu jàmbur kenn du ko xas non et puis duñ ko permettre kenn nag ñii nag ay xale lañ Franc xale la tontonte ak ay mag ci détail yooyu mais aussi ñun en tant que mag mun nañ waxante waaw nañu arrêté loolu suñu bëggee gis ku réew laa wax wala ko xamante nañ ko seet ci seen biir kër yi amul Parcelles Assainies Franc na noppi jaay leen de plus waaw non Franc moom Franc du wax Franc li muy wax de làmb lay commencé ci lay yem waaw non xale bu baax la il est béni par l'archevêque l'évêque et le curé des Parcelles Assainies alors pour terminer damay dem ci borom Dakar Ada Fass borom Dakar gis nañ ko moom tamit mu ñëw daal di wax ay moom comme quoi que kuñ maanaam roi des arènes bi Sa Thiès su ñëwul ci moom da koo ragal fi ni moom pare na te et que combat roi des arènes rek lay bëri pour moom pour le moment taxawaay bi mu taxaw waaw mais xam nga mooy li may wax sànq rek kenn ku nekk lim la jaral la donc moom mbër la champion la confirmé na bëri nag Eumeu Sène mi nga xam ne bokk na ci ñi dàq bëri ci arène même bu fekkee il prend de l'âge donc il a confirmé donc loolu droit am la le plus absolu dañ ko koy nangul mooy li may wax chaque jour rek donc doomu jàmbur da nga koy nangul li mu bëgg ak li mu wax mais pas nga koy xalab quoi Ada Fass champion la bu xoolee ba xool xam ne mu mën na ko moom la donc bu ne laaj na ko bu ko promoteur tëggee nañ ko jox. jàpp nga ni mën na daan Sa Thiès. non man nag bëree Ada Fass ak Sa Thiès moom dëgg neex yàlla bu fekkoon dañuy bëre rek bu fekkee wàllu làmb la donc mun naa ne mun na jafe ci moom tuuti quoi waaw parce que xam nga Sa Thiès moom Ada Fass nag dafa mën a bëre dama koy nangul ne dafa mën a bëre te Ada Fass mi nekk ci signature ak mi nekk ci biti ak Ada Fass mi nekk ci géew bokkul waaw loolu seet bi ma ko commencé seetlu yàggul sax parce que xale la te it gis naa ne daf bu ñuy contre Eumeu Sène bi Xaadim Fall président gëstu xam-xam laa mun na ma seede dama ne ko na Eumeu Sène moytu Ada Fass balaa muy xam ne
balaa muy ràññee Ada Fass daan ko mu ne ma ne ko waaw parce que dama ko seetlu contre Liss Ndiago laa commencé bàyyi xel Ada Fass ne wax leen ko mën a bëri la parce que am na ndox tu bëri waaw mais nag Sa Thiès mbër la boo xam ne day këf bokkul quoi mbër muy këf ba pare bu këfee ca kaw la jëm bokkul ak mbër moo xamante ne bii da ngay wàññi donc seen bëre mën na waroo waaw donc loolu daal laa xam ne man gis naa ko ci làmb ci ak confiance bi nga xamante ne Ada am na ko ces derniers temps parce que nee na Ndakaaroo ko yónni waaw man li ma ci jaaxal yi moom daal laajul Franc moom tool yi man gars yi gisuma ku laaj Franc waaw le seigneur nag nu mu koy def le seigneur de l'arène est-ce qu'il est le seigneur sax nag bien sûr que oui mais yow Fall li nga yaa ma ko gën a mais damay laaj est-ce qu'il est le seigneur laajal Ama Daf xam na ko il est le seigneur de loolu ma jaaxal ci Ada Ndakaaru mais Ada Ndakaaru kat ki yor couronne bi la soxla loolu la wax moom. mais waaw loolu de moom droit am la le plus absolu. wala da nga jàpp ni que dafa ragal. non munu ma Ada mënul ragal kenn parce que xam nga làmb yi des fois danger bi du bëri. ngay daanu rek wala ñu daan la danger làmb bëriwul quoi. donc te Ada min na daanu xam na daanu donc du question làmb dafay daanu mu yàqal ko dara quoi. ci défaite la jógee ñëw daan Eumeu Sène la dëgër xaw ma Liss Ndiago. donc yooyu yëpp aussi nekkul loo xamante ni warati na ko jaaxal. waaw donc loolu mënul nekk dara mënul nekk benn danger si moom. Ada Fass mënatul bëre benn combat boo xam ne danger la si moom. waaw confiance lay bëree parce que fi mu toll la. am na solo ma bàyyi rek nga tàggoo mbokk internet. xam naa mais kontaan waaw kontaan bu baax a baax yow moom dañuy namm sa waxtaan parce que des fois dafa am foo xam dañ ñu fay dugal te loolu man j'aime bien quoi macha allah ñi ngi kontaan bu baax di leen gërëm di leen sanal Dakar Plus nga xam ne ñoom macha allah bu ñu kii rek dafay neex ñu ngi lay gërëm bu baax di leen sax yaag Ibrahima mon ami mon frère Ibrahima mi ci caméra bi Khalilou Laye donc mi ngi noonu su leeree rafet rek moom la ñu ngi koy kontaane bu baax a baax waaw mi ngi noonu kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen jox dig daje beneen yoon incha allahu rabbi merci beaucoup maa ngi lay gërëm bu baax a baax également di kontaan tamit li nga xamante ni moom moo di jàkkaarloo bi analyse bu pertinente bi saa su nekk rek bi ñuy jàkkaarloo ak yow dañuy kontaan parce que li ñu lay jox rek loolu nga ñuy delloo disponibilité bi aussi dañu ciy kontaan bu baax a baax di gërëm également Ibrahima nekkoon ci caméra bi mbokk internet yi nga xamante ñoo toogoon boobu léegi duñu seetaan Farasul ma Serigne Saliou moo doon nekk leen ci micro bi dig daje ak beneen invité jërë ngeen jëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.